أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم xasida gi Sëriñ Tuubaa moo ko jëme woon ci borom Daarul Muxti tënkee ko wa anzirin naasa mooy nanga waar nit ñi xupp leen. bismillahi arrahmani irrahim wasiyatun tukathiru al-ataaya li kulli man yajtanibu al-xataaya. lii ab dénkaane la boo xam ne day baril ay may ñeel képp koo xam ne yaa ngi wattandiku bàkkaar yi. usika bil ilmi wa bil a'mali wa bit ta'addubi ala al kamali. maa ngi lay dénk xam-xam ak di jëfe xam-xam ba ak di sàkkoo tegginu ca anam ga mu gën a mate. nadif fuaadaka an il adraani takum muxaddaman ala al aqraani. nanga setal sab xol ci gàkk-gàkk yeeg tilim-tilimi xol yi kon day danga mujj nekk ku say maas teg ca kanam jiital la. zulla li ixwaanika lin nasiha tanju min al bagdaai wal fadiha. na ngay toroxlul say bokk ci di leen laaye biire bu ko defee dana la jural nga mucc ci seenu mbañeel, dana la musalit ci gàcceeg ñu bett la ca la nga leen di tere. rumit tawaadua li kulli muslimi tanju bila taraddudin min zulami. na nga sàkku toroxlu ñeel bépp jullit bu ko defee danga mucc ci ak tooñ ci lu amul benn sikki sàkk wala dinga mucc ci ay lëndëm ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. yow sama paragub ndeyjoor bu la sama téere bi dikkale muy lettre bi na nga teral téere bi naka nga koy terale dalal daldi soobu ci tuub. layyin lisaanaka wa xalbaka maa lil muminina xayra xayrin tajmaa. na nga nooyal sab xol ak saw làmmiñ jëme ci jullit ñi kon danga làq danga dajale yiwu yiw yi. naadaytuka li yawma bi ibrahimu allim fatan yanfa'uhu tafhimu. woo naa la tey ci saw tur di ibrahimu cam soo gis xam ne jàng dana ko jariñ na nga def yitte ci jàngal ko. usika bis sabri wa bil ixlaasi li wajihi man lii jaada bil xalaasi. maa ngi lay dénk nga saxoo muñ ak sell ngir jëm yàlla mi nga xame ne mooma may ak mucc. salaamu zil jalali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. jàmmi suñu borom muccug suñu borom mi borom màgg nga gi di borom teraanga ji yàlla na dotteku ci kaw yenent bi nga xam ne mooy raasub gaañu baax ñi. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa sallim.